hélicoptère de guerre bi moom lañ tuddee BF-HAC moom la américain utilisé di ko xeexee buñ amee mission ci yenn zone yi. am ñaari dawalkat yu xarañ ak ñaari tirekat ci côté hélico bu sophistiqué la am ay détecteurs yu bëri am ay armes lourdes yuy def destruction massive. hélico bi buñ koy dugal ci avion bi dañuy lem routose yi mooy laaf yi ba mu tegalaw nekk en sécurité. après ñu dem laaf yi nekk ci genn bi ñu war koy lem moom it. après ñu dem ci stabilisateur bi moom mooy wàññi bruit bi ak dalal hélico bi bu nekkee ci air bi mu mën a taxaw ci air bi tamit. après ñu boole laafu genn bi ak stabilisateur bi lemandoo leen ñoom ñaar ba ñu lemu tëddee à côté ngir ñu mën a xaj ci avion bi. avion bu rëy bi moo tudd C-17 mooy C-17. ci ginnaaw ci biir lañuy denc hélico yi moom nag mën na jël 2 hélicos en même temps ak unité bi nga xam ne ñoo war a def mission bi mooy groupe bi ñu tànn pour ñu def mission bi. bu ñu demee ba jege zone de mission bi avion bi wàcce leen atterrir ñu génne hélico yi dem seen mission. hélico bi guddaay bi mi ngi toll ci 20 mètres presque. njoolaay bi ci kaw mi ngi toll ci 5 mètres. hélico am na ay parties yu am solo mais parties yi gën a am solo bokk na routose yi mooy laaf yi ak yaram bi yaramu hélico bi ak cockpit bi ñu dawal fi ñu toog ak cabine bi fi militaire yi di toog ak seeni arme. ci ginnaaw mooy genn bi ak stabilisateur bi dalal hélico bi mu nekkee ci air bi ak ñeenti laaf yu ndaw yi nekk ci genn bi. fii mooy réservoir de carburant principal bi fi ñu def carburant bi bii mooy deuxième réservoir carburant bii parfois mën nga ko gis ci biir buñ ubbee biir cabine bi. am na ñaari façon yu mën a defee carburant ci hélico bi nii. bu hélico bi taxawee ci suuf am na côté gauche bi fu ñu mën a defee ravitaillement en carburant fu ñu mën a defee carburant ci hélico bi. bu fekkee hélico bi mënul wàcc ndax dafa am mission yeneen yu mu war a doxi day def ravitaillement en vol maanaam sol carburant nekkaale ci air bi. ni mu koy defee mooy benn avion bu rëy bu tudd HC-1 série G mooy ñëw léegi hélico bi naaw ci ginnaawam. bu ko defee avion bi génnee lu ñu tuddee nacelle de ravitaillement benn raccord bu am carburant. hélico bi di naaw ci ginnaawam daal di génne équipement de ravitaillement à vol bi daal koy jubbanti di ko jubbanti bu dugal ko ci biir. bu duggee rek carburant bi commencé solu ci hélico bi. avion bi mën na joxandoo carburant ñaari hélico. solom carburant ci kaw air bi du mat sax parfois 10 minutes wala 20 minutes seen réservoir fees. solom carburant ci air bi moom lañuy wax aerial refueling. nañu xool matériel sophistiqué yi nekk ci kanam. bu hélico bi nekkee ci air bi buñ ko sànnee missile yi moo la ko yëgal moo ko yëgal ñi nekk ci hélico bi signalé ko ñiy dawal. lii mooy radar mooy bu la beneen hélico wala avion diiree ba natt la kii moo la ko yëgal. ci biir bakkanu hélico bi fa la rajo bi nekk mooy rajo bi ñu jël pour communiquer ci bi nekkee ci kaw. lii mooy Kala Weather Radar moom comme météo moo lay xamal ndax jaww ji neex naa naawee tey wala déet wala climat bi baax na wala déet. ci suuf gi am na benn caméra bi xool ci suuf benn caméra infrarouge boo xam ne day gis guddi di surveiller fépp. am na tamit benn antenne bu ñuy wax lightweight airborne recovery system moom njëriñam mooy sauver ñi nga xam dañoo nekk suuf nekk ay survivants. dawalkat bi ci biir fii lay toog. dawalkat bi droite lay toogee ki muy àndal dawal toogee gauche. siège yi mën nañ gën a aju wala ñu gën a suufee. siège bi mën na leen aar ci ay gaañu bu hélico bi di atterrir wala crash comme accident. ñaari côté hélico bi am na ñaari arme yu am doole. ñaari arme yooyu li ci ëpp ñooy niroo. arme bi lañuy tuddee Gauss minigun. ñi ko yore ay aviateur lañ de mission spéciale ñu xam tiré nekk ci air bi. nañu xool arme bi. ci kanam am na lu mel ne genre type bu rond bi wundeelu bi tiré. bal yi niñ ko def ci box bi ci lañ ko denc. bal yi dañuy jóge ci ceinture bi nga xam ne moo nekk ci box bi dem di dugg ci biir arme bi. bal yi dañuy wëndeelu ay yoon bala ñu leen a tirer. arme bi mën a tirer 4000 coups par minute. cabine bi mën nga ci dugg boo glissé buntu bi ci wet bi. ci biir cabine bi boo xoolee ci kaw danga gis fi ñuy wax fries bar fi ñuy takk buum gi ngir militaire yi mën a wàcc ci suuf. bar boobu mën a nekk ci ñaari côté hélico bi yépp
après ñu jël buum gu dijji takk ko ci buum bu ñu tuddee fast cat bi bu ko defee militaire yi ci la ñuy glisser di wàcc ci suuf lii nag ñu ngi koy def li ci ëpp bu fekkee hélico bi mënul wàcc ci suuf. yenn saa yi bu ñu bëggee muccal kenn rawale benn survivant bu ñu ko bëggee yéegal ci hélico bi tray bii la ñuy utiliser. câble bu gudd bi la ñuy wàcce jël ki nga xam ne moo nekk ci suuf yéegal ko. guddaay câble bi centimètre la poids bi 272 kilogrammes. lii mooy chaff and flare brackets moom am na ci ñaari côté yépp ci hélico bi. flare brackets moo wone kanam am na yeneen ñaatam yi nekk ci côté hélico bi ci suuf. ñoom buñ tiré dañuy mel na kuy def feu artifice. seen njariñ mooy protéger hélico bi ci bépp missile buñ ko mën a sànni wala bombe. chaff bracket bi moo nekk ci kaw ak ci suuf. ci genn gi tamit am na chaff bracket boo xam ne métal la bu ndaw bu nekk ci genn bi. njëriñam mooy créer lu mel ni genre saxaar pour réeral ennemi radar bi nga xam ne moo leen di topp di leen xool. lan mooy yëkkati hélico ak di ko wàccee. bu moteur bi takkee ba ñeenti laaf yi commencé wëndeelu ci la hélico bi di mën a yëkkatiku. bu laafi xiiree buñ ko bëgg a yëkkati dañuy wengal laaf yi. wengal boobu lañuy tuddee angle d'attaque. loo ko gën a wengal di ko wengal hélico bi di gën a mën a jóg ci kaw. bu ñeenti laaf yépp wengee rek hélico bi jóg. bu jubanti waatee laaf yi ba mu plat hélico bi daal di wàcc. à chaque fois bu bëggee wàcc hélico bi da ngay jubal laaf yi. delloo waate ci genn bi xool laaf yi nekk ci genn bi dañuy gis ñoom ñaar takkaloo wuñ dañoo sorentoor ci lu toll ci 20 degré. loolu mooy may hélico bi mu mën a jóg ci ginnaaw. buñ bëggoon a déplacer hélico bi nan lañuy def comme dem ci kanam wala dem ci ginnaaw wala dem ci gauche bi wala dem ci droite bi. loolu nan lañ koy defee. loolu ñu koy defee fii ci digg bi nii. lii la ñuy woowee swash plate assembly. lii mooy swash plate principal bi. rodomas. ñeenti we ñuy jàppandoo ci laaf yi lañuy tuddee pitch control rods. ñoom dañuy takkaloog laaf bu nekk. laaf yi mën nañ yëkkatiku wala wàcc. ñoom ñëpp mën nañu def na mouvement bi wàcc wala yëkkatiku. wala benn côté bi ñaar ñi jàkkaaroo rek wenglu yëkkatiku waat. boo seetloo ñeenti laaf yi bu ñuy wëlbatiku ñu ñëpp dañuy wenglu ak di jubaat. boo seetloo bu ñuy wëndeelu laaf bu nekk dafay changer di weng. concentré wu ci benn laaf xool. laaf yi bu ñëwee ci côté droite bi day jub. bu wëree baax ci côté gauche bi laa di dëng. cycle bi mooy continuer di dëng di jub. day dëng ci côté gauche bi jubee ci côté droite bi dëngaat ci côté gauche bi jubaat ci côté droite bi. laaf yi nag ñooy tolloo même taille ci kaw. ñoom ñëpp nag ñooy tolloo ci même côté yi. bu hélico bi di yëkkati ko utiliser pour dawal hélico bi moo xam dañuy jubal moo xam dañuy jàdd. pax mu rond mi te laaf yi sampe ci moom lañ utiliser pour contrôler hélico bi. mbir yi dawal hélico bi ci cockpit bi mooy ci dawal fi ñu toog. mi ngi nii yi nekk ci biir cockpit bi. lii mooy collectif lii mooy cyclic lii mooy tail rotor pedals. ñu xool kenn ku nekk lan lay jariñ. bu dee collectif bi moom mooy yëkkati hélico bi wala mu wàccee ko. kuy yëkkati loolu mooy wengal laaf yi pour hélico bi mën a yëkkatiku ci kaw air bi. ñu wàccee collectif bi laaf yi dëngoon dañuy jubaat daal di tàllalo bu ko defee hélico bi daal di wàcc ci ba ci suuf. beneen contrôle bi stop mooy cyclic moom dañ koy utiliser pour avancer hélico bi wala arrière wala jàdd gauche wala jàdd droite. moom tamit day wengal laaf yi ci bépp mouvement bu mu def moo xam gauche wala droite wala avancer wala arrière. kiy dawal yoon bu mu bëgg a jaar dafay jubal cyclic bi rek bu ko defee hélico bi jaar yoon boobu. bu ñëwee fii suuf ci tail rotor pedals mooy contrôler laafu genn avion bi pour jëm gauche wala jëm droite. boo bësee pédale gauche bi hélico bi day wëndeelu jëm côté gauche. boo bësee pédale droite bi mu wengalu jëm côté droite. résumé am nañ benn collectif boo xam ne mooy yëkkati hélico bi di ko wàcce ci suuf. benn cyclique boo xam ne mooy avancer wala arrière wala jëm gauche wala jëm droite. ak tail rotor pedals bi nga xam ne ñaari pédale la gauche ak droite. bu bësee bu gauche bi mu jàdd dem gauche bu bësee bu droite bi mu jàdd dem droite.
ñetti contrôle yi nekkul ne ci hélico PFH rek la nekk mais day dawal wala day nekk ci hélico yu bëri en général.